dañuy wax ne ñeenti yoon la tudd tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñaata damir la alquran tudd mu dell jëm yonent bi ay junni damir leen waaw ñaata damir la tudd yasalunaka an nangam yasalunaka an nangam yasalunaka an nangam loolu kàggoogu ak xoo ak ay damair yoo xamante ne day dellu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab lim bu bari la ci biir alquran mu mel ni kon tudd gi tur bi ñeenti yoon am na lu mu jubloo junj foofu Sëriñ Tuubaa dikk roy alquran ci loolu jël ak xasida junj ci yonent bi ba mu àgg te tudd ko te saa bu waxee jikko nga xam jikko ji yonent bi xam ndax ba ci njëlbeenu xasida gi lay wax ni lahu ushiru bi da sanaay waaw moom laay junj ci tagg yi daal di wax nag tàmbali nag naan zaaka al mutaa zaaka shujaa bihi yuraa zawul ibaay zaaka al wali zaaka al naji zaaka al safi zul ittibaay zaaka al xasibu zaaka al nasibu non zaaka al ajib baal xibaay noonu la ko junjee di ko junj li ma ci yem mooy bi mu junjee ba àgg ci al xulafa ar rashidun def leen a junj te ku mu ci junj rek nga xam diw la jublu wax jëlal alal atiqi baabi tariqi axil wusuuqi kullu ridaay ku ne xam ne Aboubacar la ñu junj foofu bu mu ñëwee ci Omar bi mu waxee aw melukaanam rek kenn du ko nattale wax dañ ne alal waziri sayfil bashiri ridal qadiri mujril qadaay waaw bi muy tagg Seydina Ousmane tagg ko ci kersa ba mu ko junjee kenn du ko nattale mu ne ala diyaai axil xayaai xayru ridaai min sil baqaay ana nu mu taggee Seydina Ali dañ ne ala qaribi laysil xurubi ridal mujibi mahartiqaay bi mu jàllee mu tagg ahlu badar ñëpp ginnaaw bu sahaaba yi jàllee ahlu badar la ci teg ndax dañu ala sahaba zawil ijaba yawmal kaaba ridal sanaay dooga nag dajale sahaaba yëpp nag ne alal jami rida sami alal jami waaw lu xar baax la xasida googu waaw dafa xar baax loolu nga xam ne léegi kon dafa mel ni sëriñ bi liggéey bi xidma bi tagg la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg waa ngi ne leer na ci jës bu bi leer na ci mawaahibu bi waaye boo xoolee ba ci salawaat yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam demal nga jëli ba tey tagg yi mu xadamaat am daal damay indi ñetti xasida yooyu nga xamante ne moo gën a siiw ci biir nga xam ne mooy buntu tagg yi daal jës bu mu xadamaat waaw mu xadamaat sëñ bi mi ngi ko tënke wa innaka la ala xuluqin azim kon ba léegi rek ci biir xidma bi laay wax noonu léegi xidma bi tagg la ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi ma ni muxaddamat mu tënkee ko araf yi wa innaka la ala xuluqin azim araf wu ci ne mu def ko buntu bi fukki woy la ak juróom benn mi ngi ko tàmbalee ci wa siqtu bi rabbil arsi zil jawdi wal afwi mahal Mustafa ngir rek woon la ni fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa ko yàlla teg la ko teg waaw ndax yàlla laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah la bëgg ñu teg ko ci sëriñ bi xasidaam yëpp li muy wundu mooy baatub laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mooy li ma wax léegi rek ba mu taggee yàlla sant yàlla ci alquran julli ci yonente bi la ci teg bi mu agsee fii ba mu ne wa siqtu bi rabbil arsi zil joodi wal afi mahal Mustafa la ci teg léegi noonu la ko taggee tagg yu yéeme nag bu demee ba ca biir mujjug xasida ga ma ngi cey wax ne ko masa yaaka yaa kulli la ko wax waaw say ngëneel yow sama lépp la lal kulli xat jalat walakinaha jallat an shi'ri wan nazm waaw ne ko say ngëneel yow mii sama lépp say ngëneel ku ne gis na ko waaye nag ëpp na woy ëpp na wesar waaw kenn mu ko wesar wax na ni maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun waaw maqaama bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee fàddu na ku dul yàlla fal taqra an suuratan nañ mu mel ne dafay jublu junj jege gi yonente bi dem ba jege borom xaaba xawsayni aw adna fa awhaa ilaa abdihi ma awhaa moo tax mu ne la maqaama moom am fàddu na ku dul yàlla boo bëggee xam ne fàddu na ku dul yàlla demal nga jàngi suuratu nañ mi ndax da nga xam ne jege na ko jege boo xamante ni ku dul yàlla xamoo fal taqra an suuratan nañ
jërëjëf sëriñ bi dafa mel ne li des ci waxtu wi néew na lool day toll rek ci ñaari minute ñu bëggoon nga tënkal ñu li nga xam ne moom lañ mën a déggee nag ci lii nga xam ne moom lañ doon jàngate tey ji lan lañ ci mën a jàngate lan jërëjëf taxawaay boobu nga xam ne sëriñ bi taxaw na ko ci wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm wane ko itam ci bind ak liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéeyal na ko ci xasida yooyu jërëjëf sëñ Abdou Lahad dama ci déggee rek ñaari mbir ndax sëriñ bi ginnaaw bu mu tàgg Yonent bi ci ay jikko fi mu gën a tarkiis ci ay jikko mooy wasati yeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dund mooy digg doomu gi mu daan dund ci diggante bu waree nooy nepp bu waree tar ba kenn du ko nattale seetloo boo xoolee ci Mawaahibu tudd na ko fa ni jannaatu haadi niiraanu haadi waaw léegi àjjana yi ku jub la waaye sawaraw ku dëng la dégg nga boo demee ci muxaddimaat ma ngi cee wax ne yaminu nabi fiha xafaaya li si tëdda waaye nag yasaaru nabi fiha xafaaya li si tëdda loolu lu tënk ci masal ci xasida gi mu tuddee gi mu tënk man yotta rasula fa rasulullah mu tàmbalee ci midaadi wa aqlaami li man sax saxal yamma mu wax ca ne lahu leynu bi tashdid waaw wala bisru bi sadid xam nga lu ñu ci war a jàng lañ ci war a jàng mooy jullit bi ni saxaaba yi meloon rek la war a mel mooy ashiddaa'u alal kuffaari waaye ruhamaa'u baynahum jullit dafa war a boole tar ci kaw ku ñëw war a yàq digganteem ak borom waaye noonu la war a nooyee ci képp ku koy defar ku koy dimbale ci digganteem ak borom maam njàng moom daal ñu jàng ko ci lu am solo. jërëjëf sëriñ Bassirou kon xam naa mbokk yi jullit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu dégg ngeen ni nga xam ne ni la sëriñ Bassirou leerale taxawaayu sëriñ Tuubaa ci wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir ay mbindam dégg ngeen itam ni nga xam ne ni la ko liggéeyale ci biir ay mbindam waaye dégg ngeen itam liñ ci mën a jàppee te mooy nooy su nooy jotee waaye dëgër këngit su dëgër jotee kon bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di tàggu foofu di tënk kaddu yi di sant sëriñ Bassirou bu baax ci leeral gi nga xam ne leeral na ko ci bind bi nga xam ne moom lañ doon jàngat tey di sant itam mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di sentu ñëpp di leen ñaanal ñëw ci jàmm dellu ci jàmm te sunu borom nangul leen seen jaamu yàlla ak seen i ziyaara yi nga xam ne moom la ñu def ci màggal gi ñu sentu ñëpp tey ñaan ñu teew ko ay at yu bare sunu borom yàggal fi Cheikh Sidil Muxtaar yàggal fi njabootu Sëriñ Tuubaa gépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waxtaan wu am solo woowu li leen indiloon kon tey mbokki jullit yi mbokki taalibe yi incha allah ëllëg daañ ñëwaat ci yeneen waxtaan ci jamono bii nga xam ni ñoo ngi waajal màggalu Touba 18 safar asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. توبا سكورا تابا هل يختفي بالاغتابا جاء جل وفي الاثنين فيا بنابل ووزو الكونين من خطابه إليه ذاكرا في سير مولد النبي ذاكرا